Coucou, hello méga, mais Samy, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag may wax ci star yi nga xamante ne ñooy dund ci Sénégal star yi ak fans yi. Fans yi parfois dañuy jaawale ne que star yi nga xamante ne ñoo nekk fi Sénégal amuñu dara dañuy suturlu rek oto yu rafet yeeg kër yu luxe yeeg sañse yeeg yëpp. dañ koy loué yow nga jàpp ne star bi kër bi am piscine bi mu nekk moom moo ko moom lekk bu neex bi muy lekk moom lay dundee chaque jour bàyyi leen star yi ngeen di ñaan ay iPhone mooy lan téléphone boo yor mun ci woote mun ci wuyu mun ci def sa ay vidéo mais baax na mais lu tax xale yu jigéen yi bëgg iPhone bëgg cheveux naturel vie facile bëgg vie facile te nanguwu leen liggéey dem leen ngeen liggéey star yi amuñu dara dañuy suturlu rek kër yi nga xamante ne fa la ñuy nekk di ñu leen koy won ci télé beeg ci YouTube bi moomuñu ko dañ ko loué oto yu rafet yi dañ ko loué am na star yoo xam ne nag seen oto ñoo ko moom mais star yi ngay gis nii ay ñoom ngóor ay xale lañu amaguñu dara ngeen di leen ñaan iPhone yaakaar ne ñi ngeeg àddina ak li ci biiram amuñu dara dañuy am sax problème parfois pour génn pour am passe taxi bu leen yóbbu ngeen nekk ci internet bi di ñaan ñoom tamit ñu nekk ay góor yoo xamante ne nii peut-être amaguñu mature bi parce que ay xale lañu di wane seeni awra bàyyi leen seen awra yi ngeen di wane ci internet bi Njoxor Njaay ngeen génnee seen awra xale yi jigéen yi ku ci yor téléphone nga won ko sataat da koy capturer amul sax wax ba pare di la chantage mais yeewu leen te muus suñu yaay yeeg suñu tante yeeg suñu frère yeeg suñu sœur yeeg ñëpp def nañu aar ba retraité te kenn musul dégg ñu ne génnee nañu seen awra kenn musu ko dégg rafetal aar bi car macha allah teg leen seen tànk foofu bañ a topp xale jigéen yi nga xamante ne dañoo matérialiste woyu bandi koo ci génnee won ko say taat mu capturé ko te da koy wone ngir yàlla yéen li laay war a sol yéen ñi génneegul bu leen génnee ndax bu ngeen génnee dañ koy capturer di leen chantage wonee ko ci internet bi ñëpp gis ko te ba ngay màgget dañ la koy tegal ndax nee naa la Sénégal fii génne lu bon la ñu gën a mën ke génnee lu baax fesal lu bon la ñu gën a mën ke fesal lu baax wane lu bon la ñu gën a mën ke wane lu baax def leen très attention ci li ngeen di def yéen ñi nga xam ne nag waneegu leen laa waxuma ñu wane ba pare mais di leen ñaaxaat nit ñi di leen wax ne que star yi ngeen di gis nii dañuy suturlu rek amuñu dara kër yu rafet yi ngeen di gis kër yu luxe yi oto yu luxe yi yooyu yëpp dañ koy loué moomuñu ko yow nag boo jàppee nag star bi dafa am àddina ak li ci biir amuñu dara yenn saa yi seen fans yi ñoo leen di may ay téléphone iPhone di leen may xaalis mais ñoom amuñu dara ku nekk xam nga ne aaru Sénégal amul xaalis ku nekk da ngay suturlu tey daal sama vidéo ci loolu la doon wax di ñaaxaat ngóor di ko wax ne xale nga tu es encore jeune xamal bu baax fooy teg sa tànk ndax àddina nag lu la dar rek njàngat la pour yow nga xam fooy teg sa tànk ràññee say àndandoo parce que ku nekk war nga ne lii kat balaa ma koy def dinaa ci xool parce que Patisen c'est pas n'importe qui donc boo nekkee di liggéey ak moom da nga war a nekk nit bu respecté sa bopp ba nga xamante ne yow kenn du la dégg ci dara parce que Patisen Jogoy Adja ñoom ñëpp ay nit yoo xamante ne dañu respectueuse donc boo nekkee ci ñoom war nga xam fooy teg sa tànk man daal lu ma leen di ñaax di leen ñaaxaat mooy erreur boobu bu mu leen dalati fexe leen ba bu mu leen dalati seen fans yi nag ma di leen ñaaxaat di leen wax ne star yi amuñu dara kër yeeg oto yeeg lekk beeg yooyu yëpp dañ koy loué lekk bi buñ demee seen kër yi am na ñoo xam ne nag dinañ lekk lu neex loolu seen biir kër mais am na ñoo xam ne dootuñu ko lekkati kon jàpp leen ne star yi dañ fi nekk pour bégal leen dañ fi nekk pour di liggéey parce que loolu liggéey la bàyyi leen jaakaar ne star dañu am àddina ak li ci biiram amuñu dara ñoo yéen a yem fenn rek ngeen wuutee mooy ñii ay star lañu te star yàlla moo koy def ci nit da ngay juddu rek yàlla ne yow di nga nekk lii nga nekk ko tey sama vidéo samay chroniqueur du gudd dafay gàtt ci loolu la doon wax may ñaaxaat ngóor di ko wax ne que maa ngi lay masaw bu baax a baax waaye di la wax nag nga xool bu baax fan ngay teg sa tànk ak lan ngay def parce que àddina bi léegi dafa doy waar te jamono ji fesal lu bon lañu gën a mën ka fesal lu baax tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you